So the 5 common greetings in Wolof with. Abdoulaye Ndiaye. Okay. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Nanga def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. lu bees. dara beesul. naka Dakar. Dakar moo ngi neex. Okay, so the first one is Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum means may the peace be with you, and then you answer. Maaleykum salaam, and Maaleykum salaam means may the peace be with you also. Okay, so the second one is Nanga def. Nanga def is like hello, how are you? And what do you say to Nanga def? maa ngi fi means I'm good. Yeah, exactly. So the third one is yaa ngi ci jàmm. So yaa ngi ci jàmm means are you at peace? Because jàmm means the peace. When I tell you yaa ngi ci jàmm, what do you say? maa ngi ci jàmm bu baax, and maa ngi ci jàmm bu baax means I'm doing well.